asalaamaaleykum ba tey mbokk yi ñu leen di siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu di leen siyaar seen mbokk seen taalibe Cheikh Mbacké mu ñëwaatoon fii yéen tamit dina indilaat yeneen i mbir ci li ngeen soxla tey nag ñu indi nopp boo xam ne nopp doy waar nopp bu yéeme te lu yomb te wér waaw ndax boo leen gisee li ngeen gis mooy lan njàppantaan lii mooy njàppantaan gis ngeen ko nii njàppantaan te it maa ngi gis ñu bëri di commentaire di wax ne lii bu njëkk da nga daan newetal mag def nañ ko ci commentaire yi ba nawet bi jox mu jox la benn secret wax na dëgg da nga newetal nit wala ñu te mag moom benn secret nawet bu jeexee benn secret la lay jox ba pare yebalaal la ci keneen kooku nga nawet fa mu jox la benn secret mu liggéey loola bay loola def loolu lépp laa jox benn secret la pare yebalaal la ci keneen ñoom duñu jël secret yëpp ñaar ñett sax jox la benn naan xam-xam ñaq baa ñuqi kon nag su ñëwee ba tey jamonoy dox ndax suñ bay jax daa waxoon ne adduna day were nga ko te ku toog ci luy were nga ko loo bañ-bañit were nga ko adduna moo yëg si fii nit ki war a mën a toog fi mu toog xam liy faj aajoom addunaa fa toll nit ki toog fi mu toog war a xam liy faj aajoom dañoo toll ci jamono boobu jamonoy adduna boobu kooku li mu wax dëgg la waaw waaye yàlla na suñu borom suturaal looy nag kon nag koo xam ne nga daa war a neweti ba nawet bi jeex jox la ci benn jamono yegg si ñu ne la aboneel nga jël ci xam-xam bi defe naa nga seetaan xam-xam ba mu jeex mu leer lii xam-xam la te borom sonn na ca te sant na la dara lu aboneel rek kon defe naa loolu yomb na te loolu it mooy maanaam fay bi nit ñi tamit dañoo xamul ne maanaam weexal bi loolu la weexal bi ñun ñoo ko sàkku ci abonné bi rek muy weexal bi képp ko abonné boo ko defee am ñu bëri ñuy woote gis nañu résultat ñu loolu lañ ci laaj nit ku nekk ci la nga laaj ci la nga yëngu la loolu lañ ci laaj incha allahu rabbi képp ko ko seetaan abonné jël ko liggéey ko duñ ci gis résultat duñ ci gis njëriñ bu wér incha allah rabbi loolu moom ñoo leen ko wax te ñoo leen ko xamal tey te loolu mooy nawet bi nawet bi yomb na loolu mooy nawet bi léegi nopp bi muy basmala ba tey mbay bismillah maanaam ngeen def ko ci dogu yàpp ci xaj laa woon bii nag da ngay def nii bismi gii nga def nii yaatal miim gi gis nga bismi nga def nii def ni laahi rahmaani rahim bii doog tijji rahim miim nga ñaar yi sax dañoo waroon a tolloo ñaar yi dañoo waroon a tolloo xam naa nii mooy gën nii dangay commencé kun rek man allahu kun dangay commencé allahu kun defe noonu pare nga def nii bismi wallahi ba tey dama jum fii waaye léegi rahmaani rahim rahmaani ji mooy nekk ci biir léegi nii rek ngay def bu neex nga def nii rek rahmaani gaa ngi ci diggante bi léegi rahim bi léegi ñaari mim yi dañoo war a taqalantoo maanaam ñàpptaan xam nga li nga gis ni mooy ñàpptaan bu ne see ñàpp rek du bàyyi léegi da ngay def nii def nii danga koy jënd nag fekk balaa lii am sax def na nii ba bind turi diw ak diw maanaam Daawda
ñaaña daawda fekk daawda mii moo bëgg ñaaña jël ñàppataan bi def nii da nga jënd nag man lii ma yor dama ciy liggéey daa am na lu ma koy boole di si liggéey danga koy jënd ba pare nga def nii comme ñaari mii comme tur yi ni mel nii voilà def nii ñoo ko defee ñàppataan bi su bëri woon gis nga xam day jàpp ñàpp lay def da ciy jàpp bu defee nga def nii lem fekk si ñàppataan bi nga def nii lem bu baree da ciy ñàpp lépp ciy jàpp boo defee nii ba mat sa ñàppataan bi jàpp lépp nii ba lem ko ba mu ne ñàpp nii ba ñàpp noonu mu ne ñàpp noonu ci ñàppantaan bi ñàpp googu muy def seen diggante noonu naan ñàpp nga def gas ko suul ko incha allah rabbi doo leen bàyyante ñàpp lay def yàlla bu nekk diggante moom day doo da ciy door a dugg mu door a neex dara xew gu ci sax nga def ko day gën a garaaw waaw macha allah bu leen fàtte abonné seen site Kéwoulo TV ñu ngi leen di siyaar bu baax jërë ngeen jëf